bu ma takkoo rek gëm ak wéye ndigal ba yàlla xam ne jëmmam rek moo ma ñor dama daal di baaxe booleel ma ca al ihsaan mooy may ma ànd ak sellal goo xam ne sama lépp day jëm ci moom dara du ko moy ma daal di mujj nag doon jaam bu sell boo xam ne samay wax ak samay jëf lépp day jëm ci yàlla ànd ak yéene ju sell dara du ko rax mu ne loolu nag lu ma yàlla jagleel la ci mbaaxam ak ngëneelam waaye nag ku ko bëgg itam na koy wut rek te ànd ak farlu taqoo al iman al islam al ihsan yàlla mën na koo baaxe may ko ko moom itam hudal ilahi jubug buur ba fii dihil ashiyaay nekk na ci yile yëf man xaazaha ku leen làq xusima kon musalif ko min shaqain ci texee di yaa ni dana jublu anna hudallahi naka jubug yàlla ga tabaraka wa taala fii haadihi l ashiyaay nekk na ci yile yëf ak talaasati di yet allati yi nga xam ne xiye ñoom al imaanu moo di gëm bi tawxiidi ci tawxiid wal islaamu ak lislaam bil fiqhi ci fiq wal ihsaan ak ihsaan bi tasawufi ci tasawuf fa man lam yakun ku nekkut mu'minan di aji gëm bi tawxiidi ci tawxiid falaa yakun du nekk mu'minan di aji gëm wa man lam yakun ku nekkut musliman te aji wamatu ci cër bil fiqhi ci fiq falaa yakun du nekk musliman di ab julit wa man lam yakun ku nekkut muhsinan di aji rafetal bi tasawuf ci tasawuf falaa yakun du nekk muhsinan di aji rafetal wa man lam yakun te ku nekkut mu'minan di aji gëm wala musliman te du ab julit wala muhsinan te du aji rafetal walam yatlub te sakwut waaxidan kenn min xaa ci ñoom fa innahu naka moom fi alaamati shaqaay nekk na ci màndargam texee di muy ñàkk a texe mu jàll ne bisuñ boroom ne qul inna hudallahi huwal huda yàlla ne sama njub moo di ak jub sëñ bi ne jubu yàlla googee muy wax mi ngi ci yett yi taqoo al iman al islam al ihsan yett yi nee na ku ko taqoo mucc ci ak texee di ndax texe nga faw al iman moom gëm nee na xam-xamu tawxid moo koy leeral al islam luy santaane yàlla fiq moo koy leeral al ihsaan it tasawuf moo koy leeral koo xam ne sàmmantiwulaat gëm ci niñ ko rëdd ci tawxiid xamal ne kon doo aji gëm ku sàmmantiwut ak santaane yàlla yi ci niñ ko rëdd ci shariha ci fiq kon du ab julit koo xam ne itam sàmmontewut ak def ngir yàlla yi kese léppam di yàlla niñ ko rëdd ci tasawuf ba tey kon bokkul ci ña rafetal bokkul kon ci ñu yàlla nangu seenu mbaax ndax sellal rafetal rek mooy tax yàlla nangul jaam ba bu ne nag ñett yi moom al iman al islam al ihsan ku leen amut it wala taxaw temm ci foo toll di leen wut waaye koo xam ne amu leen te wutu leen na ko wóor ne mi ngi nekk ci yoonu texee di ak ñàkk texe dawaamu di talaasati saxoo yile yet wala saxoog yile yet as saxaadatu mooy texe ga jaamihuha aji boole seen yanaalu dana am xarxal aadati xotti baax
manam lu xotti bax yaani dana jublu an idamatul imani naka saxal al iman wal islam ak al islam wal ihsan ak al ihsan bila haksiha julul seen safaan sahadatu darini moy texek yaari kër yi ma kifayati hamrihima andak fegaluk seen yaari njaqare wa anna man ak naka ka nga xamne jamaha boole na leen wala yatruk haate bayiwu leen fa innahu naka moom yakunu dana nekk bi fadlillahi ci ngëneelu yàlla taala mi man di bokk ci ñi nga xam ne toxraqu def na xotti lahum ñeel leen alxawaidu baaxiya maanaam aada ya wa takunu tey nekk kulliyatuhum seen lépp xayra fawaida di ngeen ji ay njariñ neeway wi dama ci bëgg wax ne saxoyati al iman al islam al ihsan ci dëgg dëgg moom rek ay texe képp koo xam ne saxoona gëm ak wéy santaane yàlla ci kaw suuf te lépp yàlla yi kese tax na xam ne mi ngi ci texe goo xam ne li fekk bàyyiwul rek texe gooy sar lay doon bu àdduna ak bu alaxira tayit yàlla da cee boole fegal ko lépp luy njàqareel àdduna ak alaxira ne ko boole sax yett yi te bàyyiwu leen taqoo leen faaw day mujj bokk ci ñi yàlla di may ay xar baax maanaam def seen lépp muy ngën ci njariñ seen lépp di njariñ ci seen bopp di njariñal ñeneen ña nafahul haqaidi njariñal pas-pas ya xurujul qalbi mooy génnuk xol ba min kulli kufrin ci gépp weddi mu'minan mbir mu muy aji gëm bi rabbi ca buur ba yaani dana jublu anal awwala nak aji jëkk ja ëllëfi ja nga xam ne huwa moom at tawxiid mooy tawxiid faidatuhu njariñam an tu'mina moo di nga gëm bi rabbika ci sa boroom wa an laa takfura ak nga bañ a weddi bi ci moom fa man na ku xéewe allahu yàlla tabaraka wa taala alayhi ci moom bi daalika ci loolee falyahmadhu na ko sant moom yàlla taala kawe na day ràññeele at tawxiid al fiqh at tasawuf mbaa nga ne al iman al islam al ihsan ni ñu bokk tasee mënuñu ñàkk ba noppi nag amuk teqale ci seen biir mu njëkke